Mesdames et messieurs, très chers amis internautes de la Démocratie TV, merci de nous suivre et merci à chaque instant de nous regarder sur votre chaîne YouTube La Démocratie TV. Merci aussi de partager et d'activer la cloche de notification. Ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay sant leen ak gërëm leen saay su nekk am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Aujourd'hui ñu am benn ndaanaan tey si une émission Ganu Kër gi ndaanaan bu extraordinaire ndaanaan bu exceptionnel. Il est galant, il est éloquent, il s'exprime bien, il s'habille bien. C'est l'un des meilleurs animateurs ici au Sénégal. En tout cas, moi, je le considère, et comme tous les jeunes de ma génération, le considèrent aussi comme le meilleur. Aujourd'hui, attends. Extrait. Nous serons un extrait juste. Parce que, quand nous serons un extrait juste, le gars, chaque lundi matin, il y a une façon de il y a une façon de faire une présentation extraordinaire. Il y a une batte de faire une animation. Non, le gars, il est wow. yéen tey mu ñëw si way suba mu ñëw si fecc gannaaw suba mu ñëw si lu nekk ñu dem seetaan extrait boobu noonu daal découvrir sunu daanaan let's go. Bon début de semaine à toutes et à tous et bienvenue au Parc des Princes. Alors gars yi baa yéen a ngi fine baa yéen a ngi cool et namoon naa leen de mais je sais bel et bien que yéen a ma rawoon kon maa ngi leen di jaajëfal et di leen bëggee bu baax a baax di leen ndamoo di leen diwoo di leen toccami ko ah léeg-léeg sax ma ñiimantuloo leen ndaxte xam naa ni sama namel ci yéen day bari ndaxte nee naa leen à chaque fois sama namel ci yéen sàcc la waaye yéen seen boss police la fu ngeen ma jàpp da ngeen may mënate rek ni ma ràpp tëj du yéen a ma nam waaye maa leen raw maa ngi leen di kontaane bu baax a baax kenn ku dul l'unique le seul l'incontournable DJ Kheucha Kheuch maa leen mais l'international. nag yi tey maa ngi lay siyaare di la kontaane naka mu. bienvenue chez toi. merci beaucoup. yaa ngi si biir kër La Démocratie TV. merci beaucoup xam naa loolu. Baye yaa ngi am tawfiq. waaw ñi ngi sant bu wér a wér. gis nañ la gis. waaw maa ngi nii nekk sama coin rek ayca maa ngi nuyu amis chers internautes yi nga xamante ni ñu ngi ni seetaan ci li nga xam ni wax dëgg yàlla suma këru bopp la moom moomal ko suma bopp bëggal ko suma bopp muy Démocratie TV kon képp koo xam ne rek yaa ngi safoo di tiitaroo ak di ko ndamoo li nga xamante ni moom moo di Démocratie TV ak liggéey bi ñuy def maa ngi lay kontaane di nuyu ñi nga xamante ni ñoo may scotché à chaque fois à travers la première chaîne de télévision privée du Sénégal muy la 2STV bokk na ci les éléments de 11-13 au Sénégal et un peu partout dans le monde maa ngi leen di siyaare bu wér a wér dafa am foo dugg see léegi ni il est éloquent il est galant loolu ci waay la nga ko déggee. il s'habille bien. non xam ci waay la nga ko déggee. déggee bokk ci waay donc ko seetaan comme ñëpp Lati Diop déggeen Mbaye jor démba déggeen Kourafalik déggeen démba si déggeen Mbaye barki démb mooy Ndiaye dégg naa la maa ngi lay siyaare. c'est que en fait man maa koy xeex man maa bëggul woon mu nuyoo. waaw parce que nuyoo day nangu buzz bi si man en fait. vous allez regarder ngeen fàtte man te man maay seen star wala leen bàyyi bu doon star bi. ndeysaan. sama question da nga am kiri bu am parfum jigéen bi ngay takk wala benn sum-sum bi ngay songo. waaw non je crois pas xëy na amour la rek bu xale jigéen ñi am ci man ma am ko ci ñoom bu may jàkkaarloog ñoom à travers la 2S ak fu mu mënti doon li may yëg ci sama xol ak ci sama xel ak sama xalaat lépp amour la donc du leneen quoi ku ma ci woo ku ne damay kafoo ak yow donc noonu laa mel à travers sama téléphone ci télé bi ak fépp fu ma jëm. mais Kheucha si ces émissions pratiquement jigéen ñi rek la ñuy dégg Kheucha. C'est quoi Kheucha? On a envie de savoir. Normal si tu es un mec si tu es un garçon li ngay gën a bëgg mooy jigéen ñi gën la jege. ndax bu la jigéen ñi jegee rek xale yu góor yi mën daw si wut si la. parce que góor moom fu mu gis ay jigéen lu dajaloo rek dina ni ñii la ñuy wut fële. donc lui de ce fait de naan xaaral ma dem xooli la jigéen ñi di xool kon nag du lenn lu dul xam naa ni amour bi nekk ci ñoom rek. ak bëgg-bëgg ak yëg-yëg donc loolu kese la. Kheucha, tu es natif de Saint-Louis ça tout le monde le sait mais pourquoi Kheucha? Ouais, c'est une question bizarre ça ah yi musuma ci sax tontu pourquoi Kheucha bon Kheucha mën naa ni tur bi mi ngi jógee ci sama benn nijaay bu naan monsieur Guèye moo ma jàngal déjà ma koy nuyu au passage bi may def primaire ba ni ma amee sama entrée en 6e donc moom moo ma daan wax Kheuch boobu mu ma daan wax nag man DJ Kheuch laa tuddoon auparavant alors au moment où je suis venu à Dakar juste après bi ma amee sama bac en 2016 ci laa dajeek Omaro men ma koy nuyu au passage moom tamit daan ma woowee Kheucha ma ne ma booy Kheucha wa daa Kheuch daa dëgër ma ne ko Kheucha bon on verra bien mais nag tur bi ki ko jaay kenn la muy Wally Balago Seck waaw moom moo yëkkati tur bi ci kaw tuddee ma Kheucha affaire yi gën a yokk ak Sidi Diop ma koy nuyu moom itam au passage ndax ci way yooyu vraiment ci la sentir sama bopp ci turu Kheucha bon après nañ ñëw sa relation ak Wally Seck ak Sidi Diop ak nit yu baax yi nga xam ne ñoom nga fi tudd léegi ta maman t'appelle comment Kheucha? ma maman t'appelle comment? ma maman
Cheikh Sall loolu may woowee de. même jusqu'à présent Cheikh Sall la woowee. des fois xanaa mu dal ci nii Kheucha mais bon. souvent très souvent la may wax Kheucha. man ma famille ñoom ñëpp dama leen di wax bàyyi leen di ma wax Cheikh Sall man je veux pas que vous m'appelez Cheikh Sall ñu ne ma boo deewee di nga xam leen nga tudd Cheikh Sall nga tudd. man leen waa bon allez-y amul problème quoi mais ñoom Cheikh Sall lañ may woowee. alors pour ñu si bëri ñi nga xam ni xamuñu ko Kheucha tu es de Saint-Louis. waay ban école nga mës a jaar sa école primaire école collège ba lycée. Première maa ngi jaaroon Alioune Babacar Sarr. bi ma amee sama entrée en sixième dem CEM Guiabert bi nekk Saint-Louis j'ai fait là-bas seconde j'ai fait là-bas plutôt sixième ba troisième après ma dem lycée Charles de Gaulle mooy école bi bokk na ci école yi gën a rëy fii ci Sénégal ñetti école yooyu laa jaar nekkuma di xóotee ka dem fu ne de ci ñetti école yooyu rek laa jaar daw génnaat quoi. Et pourquoi avoir choisi d'être animateur? Je dirais c'est un rêve de gamin avec que man dama xawoon a nonchalant un petit peu bi ma gën a nekk xale. bi may def sixième cinquième dama bëggoon dugg ci ay affaire festivité post-co et tout. donc bi ma ci duggee cinquième ma gis ni j'étais chargé de de l'organisation ku ne xam ne dafa met yenu ban table yi fii chaise yi fële pour indil gan yi toog invité ak ñoom seen ma gis benn copain te micro comme nii di présenté ma ne waaye saa yi li muy def nii neex na de moom le jour J la ñëw man gëj naa ko sax gis ca ban nu falee ca bureau ba ma ne kii de li mu def nii déwoon ma def ko donc cinquième quatrième ma dem ni damay chargé wu communication donc waa classe bi votel ma non je me suis intégré comme ça. Alors nga jóge Saint-Louis nga ñëw Dakar déjà nga intégré je pense benn site internet bu tudd Buzz Sénégal. Senbuzz. naka nga duggee foofu kan moo la ko yóbbu wala casting la woon gars yi choisir la ça s'est passé comment? Tu sais le pourquoi je parle tout le temps de Wally. Parce qu'il m'a beaucoup aidé. sa relation ak Wally. déjà ci seenam la ma Senbuzz fekk. d'accord mais avant nga ñëw seenam comment tu as connu Wally? Ouais. parce que tey jii pour nga jege Wally c'est vraiment difficile. mais yow naka nga xamee Wally wala laa gis si benn prestation. mu bëgg la mu ne kaay nga liggéeyal ma. wala nit moo jàpp sa loxo yóbbu la si Wally c'est comment ça s'est passé. bi ma amee bac en 2016 bi ma ñëwee fii c'était un peu difficile pour moi parce que je faisais la formation journalisme communication di ko def 2 ans en même temps dama xamante woon ak benn jigéen yu ñuy wax Salimata Gueye bu Wally Balago Seck mu ko fekk CICES ni ko ci loo ne mu ni ma ça va ma ne ko bien cool ma ne ko man de ndar laa ab Saint-Louisien laa bu jugee Ndar bëggoon vraiment intégrer dans le milieu du showbiz quoi mu bëggoon aussi ku ma jàppale man sax mën naa def ay voix quoi mën naa la defal benn voix gis naa ni Wally mi ngi waaj jouer CICES en 2017 la loolu fin 2017 bi muy jugu noonu man ko mën naa def benn voix yónnee la ko après nga yónnee ko Wally mu ne ma non t'inquiète amul benn problème le même jour mu ne ma amul problème ci laa jël numéro mag yëpp may dem mu may ma 20 000 francs et loolu daf ma marqué de telle sorte que man mënuma jëmu jooju mënuma ko fàtte te vraiment lu tax ma tudd xaalis bi c'est parce que moment yooyu soxla woon naa ko quoi donc 20 000 yooyu moo ma jox ci laa dem enregistrer voix yónnee ko ci guddi gi dégg naa ci la ci Wally jot ba mu woo ma ci la ma link ak Louras vite fait noonu Louras ni ma booy Wally nee na wuuf la voix était trop cool nee na dina la gis rencontrer la et tout donc j'espère que ça s'est passé ainsi après ça ci laa xamante ak Ndiaga def de tout ba vraiment Wally accroché ma tuddee ma ni ma def naa la doom donc loolu mu ma def vraiment ça a beaucoup fait pour moi defe naa ci noonu la xamel bi vite fait ñëwee. Tu as parlé de moments difficiles. Est-ce que tu t'en souviens benn bi nga xam ne na marqué na la te doo ko mës a fàtte benn événement bi nga xam ne soxla woon nga benn 2000 francs si benn situation amoo ko woon quelque chose de ce genre bi nga xam ne mën ngañ ko partager ak ñun. waaw man samay moments yi gën a difficile mooy bi may def seconde première ak terminale bi may def maçon. Je venais ici à Dakar pour faire Minerva les immersions là waaye di def manœuvre donc ci loolu noonu laa daan gagné sama vie may def seconde daan na am journée 2000 après noonu bu matee mois bi 3 mois yi da ngay am koppar après da ngay dem benn Sandaga wala nga laal comment dirais-je Colobane wala daan jëndee Lacoste tubéy et tout su ma demee Ndar wàññi ko wut karité gu bari ndax sama loxo yi da daan yàqu moo xaw a kii quoi di ko diw ci loxo yi ba mu nooyi ma daal di dugg ci école donc noonu laa ko doon defee c'est des moments très difficiles yoo xam ni da ngay yeewu ak benn biscuit bu 50 francs booy lekk noonu naan meew doog a jàll dem sa yoon c'était dur et vraiment loolu tey xam naa moom may lii tey gëm-gëm
ak lu ñëw rek bof je me dis que suñu borom a ko teg sama kaw. yaa léegi naka nga def ba nga dugg si télévision wala si site internet nga njëkk commencé Senbuzz. Senbuzz ñoom ñu ngi ma gisee ci seen Wally juste après 3 jours après ils m'ont contacté ni ma bon dañ la gis ci seen Wally bi nga présenté tout. dañ bëggoon la jëlee tout bon ça m'a surpris parce que boobu bëggoon naa intégrer dans le milieu mais je savais pas comment. et man dama bëggoon à chaque fois di démarquer wu. parce que sama philosophie c'est toujours man damay wax naan. Saper c'est bien mais saper se démarquer c'est encore mieux mais faire une chose c'est bien mais le faire autrement également c'est mieux. donc man damay bëgg à chaque fois animateurs yi fi ñuy jaar ma bañ fa jaar te booy xool tey animateurs yëpp ci nekk ci Sénégal. tey peut-être ceux qui sont dans la toile y a que Kheucha mi jaar ci site internet peut-être ak yéen ñi di ñëw. tu vois un peu donc loolu noonu ça m'a motivé et ça m'a donné de la force. ma ciy sant yàlla bu baax a baax le fait que ma jaar ci site internet ça m'a beaucoup enseigné. Kheucha tu l'as bien expliqué da nga jaar ci Sali boole la ak Wally Seck quelque temps après Senbuzz contacté la c'est de l'audace ñaanu ndey la chance la destin la noo mun tuddee loolu. waaw may bi liggéeyu ndey comme ni ko gars yi di waxee. ndax ku ci nekk rek li ci sa waajur bay rek day feeñ ci doom ji. waaw suma yaay jàmbaar la suma yaay dafa daan xeex ngir ñun daf nu defal lu ne quoi peut-être tey looloo tax sax à notre âge. ñu gën a mën a teel a dugg ci milieu bi nii ba am ci liñ ci am te amaguñ ci dara. c'est ce que je dis tout le temps. man li ma bëgg a am yëpp amaguma ko kon nag sant yàlla peut-être ci waajur yi la rek. moo tax nañu gën a fonk suñuy waajur. gën leen jox gëdd gën leen jox respect. waaw ndax ku fonk sa waajur rek gis ko. ku jaamu sa waajur rek gis ko. gis nga ma léegi bi may ñëw dama la mère laa demoon xam nga am nu ma mel ak moom ñëw toog nii kon waajur mooy lépp quoi. dëgg la alors nga nekk Senbuzz pendant combien de temps. yàgguma fa nag. j'ai fait j'espère 4 à 5 mois. 5 mois ouais. nga jógee Senbuzz est-ce que daawoon na la fay amoon nga fa contrat. chaque fin du mois ñu fay la nangam ou bien y avait pas d'argent comment ça s'est passé là. j'avais pas de contrat. on payait pas on payait souvent. waaw ma leen nuyu Amadou ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa. donc ay jàmbaar ay góor yàlla pire. ñoo xam ni man ak ñoom dañ daan jàppalante. dama leen daan jàppale ñu may jàppale parce que man li ma doon def amour laa ci gisoon quoi du xaalis. je me disais que man nan ma xam ba pare. et jusqu'à présent c'est ce que je me dis quoi dama naan nañ ma xam ba pare même à travers la 2S. wallahi azim dama naan nañ ma xam ba pare kenn xamaguma donc man buñ ma xamee ba pare lépp dinaa ko am quoi. alors est-ce que mën nga ñu raconter benn moment bu épique bi nga xam dund nga ko Senbuzz nga war a dem reportage amoo paas wala amoo noo mel pour nga dem fa mais da nga fa waroon dem exemple. moment yi bari na parce que ñoom aussi ay xale la ñu woon soog a dugg. mu xawoon metti tar seen côté mais bi ma ñëwee vraiment gis nañ amour bi ma indi ak public bi ma leen indiloon et tout donc tey loolu moom mooy continuer di wéy ba tey ba Senbuzz di continuer di cartonner et je me dis alhamdulilah. parce que def naa fa tey sama tabac def naa fa loo xamante ni ku dem sur YouTube tu peux voir. ci ay ci facettes yu bari que ça soit mu nekk ci wàllu comédie que ça soit mu nekk ci ay artistes de renommée internationale. ku ci nekk interviewé naa la ci 5 mois yooyu et vraiment ça m'a rapporté beaucoup de choses ndax amee naa ci connaissance à l'étranger donc loolu moom mooy force li nga xam ni moom moo di site internet yow tu peux des gens qui sont à l'étranger ils sont plus scotchés sur les réseaux tu vois ñoom du nekk à tout moment à travers la télé donc man bu ma Maram Ndiaye mayaat fu mu sax damay delluwaat zéré alors nga jógee Senbuzz nga dem DTV ça s'est passé comment tamit explique-nous. foofu ba aventure la bu gaaw moom itama waaye mais bu metti aussi parce que maa ngi doon doog a dugg ci télé automatiquement vendredi lundi il y avait que benn journée samedi bi dañ koy rey dimanche ngay toog donc lundi bi nga war a xëy si wala relevé défi parce que ki fa jógee peut-être def na moo la pour connaissance et pour l'expérience dans le domaine donc c'était très difficile pour moi mais peut-être géré woon naa ko le jour J ñëw naa présenter que comme il faut defee ko à ma manière et que les gens ont apprécié mais metti woon na parce que ba ni ma fay jógee sama passe aller retour maa ko doon gérer sama bopp. te sañ-sañ yi nag nga ko doon gérer. yëpp maa ko doon gérer. tu faisais comment. sañ-sañ yi waaw mais dama doon am samay nit yu baax rek. yoo xam ni peut-être ñoom laa daan woo. waaw benn xool benn le shop rek di ko wax doom yaay mun laa daan ko tey moom baaxul de mu yëkkati benn teel ne la jox gérer yaay sama xarit
xam nga jël zéré dem tudd ko ci télé bi donc c'était comme ça quoi c'était dur. Mais quand même on arrivait à gérer ça. Après nga jógee DTV nga dem automatiquement 2STV. 2STV dañ la contacter ñoom ñoo la woo. recruter la ça s'est passé comment l'entretien? waaw boobu tamit maa ngi ciy nuyu sama yaay bi ju ngoone moom moo ma woo téléphone. ni on a besoin des éléments au niveau de la 2S. Donc ma ne ko des éléments mu ne ma waaw ñu soxla ay jeunes yoo xamante ni mën nañu relever waa télé bi parce que am na fu mu toll. je me suis engagé mais wax ma dara waa DTV maa leen nuyu wax ma leen woon dara quoi ma jaar ci suuf noonu rek pare benn happy time rek laala dugg laal taxi parce que boobu tamit ma rek foog nga bu la 2S wooyee nga xaar nga ni xaaral ma xool yi ma xool y avait pas mal d'animateurs et d'animatrices. Je te dis hein, on était au nombre de à peine 20 personnes qui étaient là-bas au niveau de la 2S. ñu ñëw ñu ne dañ ni casting man ma ne waaw man sama xel quoi mais du ma ko wax parce que bëgguma di wane wu ma ne attends man ci télé laa jógee de loolu may casting loo mais amul problème war naa ko mën a gérer dañu def casting ñu dem ils nous ont rappelé 6 à 5 personnes j'espère sur les 20 j'en faisais partie donc ci noonu ñu dugal ñu ci ay rubriques au niveau de la télé comme ça vite fait. Et sa première émission bi nga def 2STV mi ngi tudd émission bi mu tudd sax maag Papa Ndiaye ay émission bi mi ngi daan daw au-delà de 17h maa ngi fàtte de. Naneex donc je faisais Naneex mais rubricard. Papa Ndiaye moo daan présenté damay ñëw ni ko tey Papa Ndiaye loo ñu indil Papa Ndiaye ni lii ma wax roube donc dewaat génn benn 1 heure de temps la woon mais vite fait nii da nga ci am benn 15 minutes xam ni 2S 15 minutes baax na. boo génnee ñu commencé laa wax kii yow yaa nekkoon ci télé bi léegi nga ne waaw kontaan daal dem tëddi. yaa sa première émission 11-13 buñ la ko annoncé ñu la Kheucha à partir de maintenant yaa occupé antenne bi de 11h jusqu'à 13h nga xam ni tu as 15 millions à l'époque sénégalais ñu lay war a seetaan national et international. Comment tu as réagi et comment tu as géré? J'oublierai jamais ce jour. Loolu moom du ma ko mës a fàtte ci sama carrière et je remercie Père El Hadj Ndiaye ci amour boobu mu amoon ci man ak compréhension boobu mu dawaloon ci man étant jeune. Je te rappelle que ndeysaan wax jooju moom bokk na ci ñi ma ko waxoon. À mon âge, il n'y a jamais eu un animateur capable de présenter une émission de 2 heures de temps à la télé. Donc ñoom bu ñu amee pas-pas boobu yëg-yëg boobu jox ma ko ci télé bu toll ni 2S loolu daf ma marqué wallaahi guddi googu nelaw ma ñu ne ma Kheucha désormais de 11h à 13h yow yaay téye antenne bi. Père moom li may dugg see yëpp El Hadj Ndiaye ma ko wax de defuma ci dara. moo ne ma fële ngay jógee ci roq ba di wax say wax di daaku di ñëw ba ni awee moom moo ne ma nii ak nii ak nii nga koy def ma ne ko d'accord. Ça sera trop jeune et loolu laa gën a bëgg mun ma da ngay taxaw doo toog ma ni 2 heures de temps nag bari na de mun ma non tu es jeune tu peux le faire ma ni peut-être avec musique bi ak invité yi dinaa ko mën a def quoi noonu ñu amoon confiance ci man te loolu noonu du ma ko mës a fàtte maa ngi leen ciy gërëm bu baax a baax bokk na ci li ma gën a marqué ci sama vie le fait que ñu jox ma émission bu toll ni 11-13 depuis 1 an et quelques ma koy dawal te kenn mësu ko changé Père El Hadj Ndiaye mësuma woo ni ma Kheucha li nga def tey yaay Marème ainsi de suite lépp lu may def fii maa koy defal sama bopp c'est à ma guise ñoom mësunu ma ci wax dara wallahi al azim barke alxuraan lépp lu ma fi loo fi gis yëpp maa koy def te mësunu ma woo ni ma lii xanaa di ma yokk di ma wax ni nit ñee ngi kontaan kon ñun kontaan nañ kon nag awma seen fay maa ngi leen ciy gërëm bu baax. Donc façon félicitations bu travail bu considérable bi ngay def si 11-13. Tes journées après 11-13, ça se passe comment? Mes journées après 11-13, c'est avec mes amis quoi. C'est avec Le, c'est avec Momar, c'est avec Boss. Donc ñu dem ci restaurant yi lekk naan après dem salle de sport. Juste après ça on est chez nous teg caayin bi waxtaan ba heure yi ñu dem tëddi. Déjà comment tu prépares l'émission? Toi déjà comment tu prépares l'émission? Bonne heure ngay ñëw télé? Télé ma xool je commence à 11h pile. Donc 10h30 dina ma fekk toog ruube Grégoire tuuti moo ko ruubee daw dugg ci plateau bi ruube waa plateau bi dem génn man d'habitude je le dis bi 11-13 di commencer ba tey mosuma ko préparer. Sérieusement? Wallahi azim. Mosoo def mise en bouche ni rien? J'ai jamais préparé une émission dans ma carrière. Invité yi ku koy gérer? Les invités au début c'était moi. Mais maintenant
l'effectif daa yokk quoi y a boss ma koy nuyu mon jumeau de valeur di ko kontaane liggéey bi daa gën a yomb ci moom y a le shop donc y a Grégoire y a pas mal d'autres quoi qui sont à la télé yoo xam ne ñoo ngi ciy jàppale quoi. boss moom tamit ñu ngi koy nuyu de passage. Yeah. Kheucha ñëw si sañse yi. Comment tu t'habilles? Comme tu l'as dit, tu t'habilles autrement. Ce code vestimentaire, Kheucha, noo koy choisir déjà c'est exceptionnel. À chaque fois su defee sortie sañse Kheucha lañ njëkk tudd. xam pour se démarquer il va falloir que nga indi aussi sa li lugu bopp. waaw début may nuyu sama grand yi ñoom Pape Cheikh ñoom Bobs. respect à eux. boo daan gis animateur rek animateur day correct quoi. correct comme man correct naa mais bon takk chemise cravate du gis nga. def pantalon def yenn affaires yi donc tu peux pas venir étant jeune ni damay copier ci seen port vestimentaire. mën naa sol lu correct sans pour autant ma copier ci ñoom. donc man ci facette boobu laa ñëwee. alors que aussi man je suis trop même stylé dama xam wàllu sañse parce que dama xam lan mooy couleur dama xam nan la ñuy agencer les couleurs. ku ci nekk loo sañse su ma ko xoolee war naa xam daal li muy àndal wallahi lazim. daanaan nga sax doon gis peut-être loolu moo ma def nii tey en fait. succès tey lan la may ak lan la xëy. quand tu as le succès t'as pas de liberté en fait t'as pas de liberté. mos naa la fekk si soirée bas sa doom lay. nga génn booy topp la. à 3 heures du matin. donc ndax ñàkk liberté boobu ngay wax. non c'est-à-dire tey ci sénégalais lambda bi nga xam ni mi ngi toog di seetaan Kheucha peut-être bëggul feeñ bëggul dara li ko liberté may yow mayu la ko ci lu bari quoi facette yu bari waaye itam may na ma tey loo xamante ni amaana mayu ko ñi nga xam ni melunu wala tollunu fi Kheucha toll ndax situation non ak lu mu mën a doon rek tey da lay ubbil ay bunt yu bari da ngay am accès yu bari kon loolu laa ciy sante yàlla mais du loo xamante ni lu may dund la man Kheucha man je me dis que je suis un Baye Fall li ma gën a mën a merloo mooy nga ni ma taay dangaa yëg succès ça peut me faire mal parce que man je me dis que ak fi ma jaar waruma mën a yëg succès sama àddina su ma ko yëgee rek baadoola laa quoi wala soo may waxu succès sax du ma ci bëgg a wax damay tolloog à chaque fois ñi may àndal damay nekk ak ñoom à chaque fois te du ma ci mës a wane kenn ni la man lii laay dund parce que nekkul ci man quoi yaa gis nañ fa Kheucha comédien gis nañ fa Kheucha théâtre kat am na benn grimace bi nga mosoon def si TikTok nga waxee ni quand tu croises ton ex sur le goudron est-ce qu'on peut attendre à Kheucha dugg si cinéma un jour. moi je suis artiste bërëb bi ma toog nii ki ko jiite di sëñ Moustapha moom mu njëkk a dugal ci théâtre boobu j'avais 7-8 ans moo ma yar moom mu njëkk a jox micro ni ma ayca yow liñ la sant lenn la mooy bu théâtre bi demee ba neex buñ la trahiré jugal tee micro bi wax ay poème xam man dama bëggoon lire bëgg français et tout donc ci noonu la ma tàggatee loolu moo ma def nii tey ma mel moo tax mënumaa ragal seen ak nu mën a mel parce que dañ ma cee tàggat yaa Kheucha TikTok bi tey noo gisee. waaw TikTok dama ci réseaux sociaux sax laay wax dama ciy sant bu baax Aba no stress Freddy ay lay siyaare di la kontaane bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay moom c'est un réel moom ma toog sax te du ma wax ci moom c'est un gars que je respecte beaucoup et qui m'a beaucoup aussi aidé koo xam ni lu buñ tegoon tey trophée bi ma bëgg man daf ma doon ñaanal ma gañe lii yàlla xam na ko billaahi wallaahi wa taala kon kooku jëmm la joo xam ni il est à part quoi moom tam sama waay la suma waay la dama ko bëgg naturellement. Kheucha am na ay internautes yu la posé question après xam naa ni question yooyu dinaa si ñëw mais tamit dafa am benn question bu la bëggoon laaj te animation Sénégal soo ko doon changé loo si changé. l'animation ici au Sénégal à la télé. waaw bon xanaa wax gars yi ñu ci bëgg a dugg quoi peut-être. ñu war a ñëw noonu gën a jàng quoi man mii di wax ak yow bëgguma sax wax lii mais comme ko tàmbali naa ko. damay continuer samay études quoi. tu vois je suis encore jeune. donc xale laa. damay continuer sama niveau en anglais. I will improve my level in English. so pour gën a mën a am benn level bi benn accès bi. pour gën a mën a làkk anglais. because that's the first language and we need it all.
reason why su ma koy wax sax dama koy bëgg di làkkaale pour wane ni peut-être am naa benn facilité mais am na lu manqué. so boo defee mistake sax nga mën koo corriger. nañu gën a jàngaat. bu ñu gënee jàng rek day dem ci kaw ndax ñi fi bàyyi wala ñi fi nekk nii wala ñi fi nekkoon ba tey ñi ngi fi sax am na fu ñu ko yóbbu te ñun tam loolu leen war a wane moo tax sax daanaka soofuma li tax may làkk français li tax may làkk anglais c'est pour inciter aux élèves également de travailler parce que ñëwuma rek làkk anglais ñëwuma rek làkk français. Mia Touche bàyyi ba émission ak Kheucha mi sponsorisé ñu doog a sponsorisé suñu table bi donc gel de douche yaa ngi nii. gaam yaa ngi nii. ba am naa ci. am non après nañ ko négocier. mais nag xanaa mënu leen fay teg ay partenaire ak sponsor ba pare mu de war a demaat nii. en tout cas Mia Touche la numéro téléphone bi ak adresse bi nañ ko jàllale juste pour ne pas oublier Kheucha ñu delluwaat ci mbir mi après naal am comme mu loo kon am na ay jigéen yi nga xam ni da la poser question spéciale loolu nañ si ñëwaat mais sama dernière question Kheucha où te vois-tu dans 10 ans. waaye bàyyi moom ma denc li waay. jàpp si waay may ñu ko scoop. jàppale leen ma rek. jàpp si rek où te vois-tu dans 10 ans bëgg naa ko xam. bon lii mosuma ci communiquer peut-être samay xarit kese ko xam quoi man je me vois être dans les télévisions comme Canal Plus ou C8 je suis pas venu pour rester ici au Sénégal mu ko bëgg a yóbbu feneen. donc ma carrière. tu n'as plus rien à prouver ici au Sénégal. non il y a beaucoup de choses qui restent sax mais li ma ci bëggoon maa ngi koy commencer am. des na tuuti rek. ci kàttanu yàlla. mais Kheucha ñun en tant que animateur yi nga xam ni ñu ngi topp sa tànk bëgg nañu àgg fi nga àgg on se dit que Kheucha n'a plus rien à prouver au Sénégal. Kheucha en matière de voix off tu es extraordinaire. présentation de scène il est waouh. plateau mi ngi koy gérer plateau 2 heures de temps te du mu si jaaxal non Kheucha sérieusement xam nga yàgg naa ko wax ñun animateurs yi parfois c'est pas tout le temps la vie qui est rose chez nous parfois tu te réveilles tu n'es pas en bonne humeur mais chaque fois Kheucha les zones négatives da koy transformer en ondes positives mu ngi ñu bëggeel de 11h jusqu'à 13h donc ça veut dire que am nga savoir-faire ça veut dire que am nga benn façon bi nga xam ne bi nga koy gérer donc pour ñun tu n'as plus rien à prouver ici au Sénégal donc je veux que tu sois d'accord avec moi sur ce sujet. on verra surtout benn plateau bi nga xam ne jaaxal na la fii si biir Sénégal. alors ñu ñëw si question xale jigéen ñi déjà c'est une première question mooy est-ce que Kheucha croit à l'amour. c'est internet yi ñoo moom émission bi de donc foog nga tontu. est-ce que Kheucha croit à l'amour. ah ben oui je crois à l'amour ah. déjà Kheucha am na ku mu àndal mi ngi ree. je vous dis ça c'est mauvais signe nga wax dara samay xarit di reetaan c'est très très c'est mauvais signe. je crois à l'amour. man damay bëggante. d'accord man moom façon je vais pas faire commentaire. xoolal damay jooy ndax mbëggeel. Kheucha da ngay bëggante ni. damay tuurangoñ. da ngay bëggante ni actuellement nii yaa ngi sur loolu. non pour dire vrai damay jooy ndax mbëggeel dama sensible nag. ni ma sentimental nii di leen ne fi naan leen l'amour c'est lii wala laa loolu dama koy dund carrément damay bëgg de damay ñëw ci li anglais boo xam ni maanaa he in order to show the way to women so ñun ñoo fi ne pour leur éclairer la lumière. loolu wax na lépp donc góor bu fi nekkee war na wan yoon wi jigéen li tax ma leen di jox force li tax ma leen di jox doole mooy que ñoom ci sunu faaru càmmoñ gi ñu leen sàkkee rek wane na lu ne kon ñun ñoo leen war a mottali c'est le pourquoi chaque fois man damay nekk ci seen ginnaaw pour faytal leen te jigéen ku ne xam na ni bariwul problème bariwul histoire ci moom ak góor quoi moom jigéen peut-être dina am ay détails et tout mais ci lu bari boo leen ci yeddee wala nga teg leen ci loxo rek ñoom dañ ciy mën a génn quoi. Kheucha ay kaf rek. polygamie ou monogamie. saay dama dem gars yi nekk fii naan la jullit. man déggul loo internet yi ñoom ñoo moom émission bi te seen question la te question yi mu nga tëb. monogamie. Kheucha monogamie. waaw tu répètes monogamie. monogamie je rappelle. Kheucha tey jigéen su la doxaanoon est-ce que di nga nangu. jigéen bu la doxaanee bu fekkee ne jigéen ji fekku la ci dara mu doxaan la mu yow itam mu neex la amul problème. je pense que di mooy question yi nga xam ni internet yi ñoom lañ jotoon posé si wàllum amour ak Kheucha et tout ce qui va avec. jërë ngeen jëf. donc Kheucha je te laisse le soin de te libérer de parler tout ce que tu veux ces derniers mots et tout. waaw mais di leen gërëm di leen sant rek di li am mbégte affaire yi neexoon na lool benn moment laaloon nga ma parce que booy jaar samay jaar rek damay am yëg-yëg. mais sant yàlla
waaw loo xam ni nit doomu aadama bi dund na ko moom boo ko koy fàttali rek da koy gën a motiver. kon dama ciy sant yàlla bu baax. gërëm sumay waajur. di nuyu suma papa di nuyu suma yaay encore. di nuyu suma famille. ñi nga xam ne jàppale nañ ma ku ci mel ne monsieur Guèye moom mi ma bercé ma ne bercé moo ma yar moo ma may tey wala moo tax tey ma doon ki ma doon ndax moo ma jàngal yiir ma du ma ko fàtte mukk xam naa dina ni des fois xëcca ba fàttewu ma. tons toogal rek yow maa ngi ñëw sa kaw ah waaye soose du ma ko fàtte Babacar Guèye c'est mes oncles Ali Guèye du ma fàtte Nabou Cissé Lyon France ma tante moom itam elle a beaucoup fait pour nous kon maa ngi koy gërëm. Et mes grandes sœurs Bintou, donne-moi l'occasion. Vas-y, prends ton temps. D'habitude, je def interview. Ma grande sœur Bintou, Altine, mon petit frère Fallou, kon maa ngi leen di gërëm c'est la famille Ndiaga ah. di leen nuyu ñoom ñëpp daal di leen siyaare Oulimata Gueye Thiat et toute la famille maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey occasion la pour man ci sama grand-mère yeeg ñëpp ma bëggee leen Jo l'international mon jumeau waaye maa ngi leen di gërëm daal ñoom ñooñu nga xam ni dañuy yàgg ak man lool waaye itam. Mon manager l'international Momad Business Attitude MBA maa ngi lay gërëm yow itam yokku nga lu bari ci cere ji ah ndaxte neexal nga ko le shop mon gars sûr ah mon confident moom itam borom mbokkum yaay Aliou mbokkum yaay mbaam sedd ay jë maa ngi koy gërëm moom itam bu baax a baax di leen jaajëfal en tout cas am naa mbégte bu baax ah contentement rek laa fi jële tey kontaan naa lool. En tout cas, Kheucha, merci beaucoup. Déjà, si oui, c'est bien. Merci d'être là avec nous aujourd'hui pour partager le plateau. Man, fierté là, c'est man tayji, man dalal la fille. C'est un agréable, un immense plaisir à chaque fois de te voir pour le Malais suivre. Comme j'ai l'habitude de le dire, nous, jeunes animateurs, c'est yen la ñuy roy. Est-ce que on a khalis? Ouais. Et de l'argent, ça paye. Ouais, ça paye paye bien. Ça paye. Et toi aussi, tu peux faire des prises de voix. Je vois que tu as une très belle voix. Merci beaucoup. Accent nar bi nii da ciy génn. xam nga gars yi dañ koy soxla. أهل موريتانيا اللي نقول لكم واحد رواية. شوفوا أنا أقول لكم أنا ساكن شو موريتاني ولاد فم مولي شفتوا خشايا مقزي حتى سي إميسيون هي سي لي نيك دي واخ waa Mauritanie misal minimum bandiraɓe ha pular do man on nani fattan mi man fo nga jangal mo fattan mi halama bandiraɓe ha pular on nani de min ko bingel mon ko bi Mauritanie won don min jodi do kala mom ko leeri ay Sadio lay remercier bu baax lay jaajëfal nga may ñu benn lépp ñu tëjee ko parce que xam dégg naa Saint-Louisien lépp rek la ñuy def bi Mère Fa Ndiaye la Mère Fa Ndiaye benn mère la boo xam ni moom waxtu julli bu daan jot par exemple ay 17h 15h 14h plutôt wala timis gée buy julli rek dafa am benn muus bu ko lakkal ci koñ te Mère Fa Ndiaye daa bëgg ataaya mais moom balaa moo mën a naan ataaya julli ba pare léegi bu waxtu 2h jotee day teg ataaya ji bu kàbbaree ba sëgg rek muus bi këf kaas bi daw ànd ak moom yaa ngi dégg mu def ko di ko def ba benn jour Mère Fa Ndiaye moom énervé quoi ni kii li muy def nii mi ngi may bëgg a sonal dem marché wut benn jaasi ju mag ñaw fekk julli na 2h ci néegam ba pare ni day génn 2h15 pour xaar muus bi nekk muus baa ngi taxaw di ko catal nii mais muusu nante yooyu la quoi muus bi bàyyi ba Mère Fa Ndiaye sëgg rek fekk Mère Fa Ndiaye jaasi ji la def nii mais muus bi day wax nag de balaa ngeen naan ana muus buy wax waaw dama teel a wax nii mais gis nga bi Mère Fa Ndiaye di sëgg noonu ba muus bi jël élan ñëw di dagg rek Mère Fa Ndiaye ni defet génn gi yëf yi séparé muus bi tourné rek di ko accachen jeexul foofu de muus bi dem xooli koñ bi gis muus yi ne ci koñ bi yëpp gars yi dajale seen mbokk yi ñu ne dañuy def seen benn orchestre ñi am batterie yi taxaw marimba bi guitare basse bi solo bi yëpp taxaw ki ñu dagg waa yàlla yi ñëw jóge fële kenn ki commencé batterie bi mu ne ko non bu fi kenn commencé may commencé jël guitare gi Mère Fa Ndiaye génn ci bunt bi tee jaasi ji benn muus bi nit ñi muus bi ñu dagg yëf yi nit ñi tararan tan tararan muus yi naan sunu bun Mère Fa Ndiaye sunu bun tararareew fala yam guys merci beaucoup c'était DJ Kheucha moom lañu